jamono ji metna ci man trop aïcha nak séna ma sey bu rafet lan la nak dina la ko xamal man juroma ma la jur may sanday sa ñak fayde gi nga xamne xoma foko donné dama bëgg mu dag dama bëgg nga wax ma man ndax man damay sey wala seyuma yow kawlal bi ñuy tedd sax mënalo to ma ci lenn man damay sa morom ba ngay wax ak man ni é xolal bu ma fonton hein lénen warona nek sa objectif Ousmane nga dem joxe sa bop ci tiagaja nak ci tiagaja yow da nak li moy terre ken xamul lan nga jongé wo seto ayo mé nak na la lenn mom xalé bi dama koy tak mo ci lenn abdou amul lumuy reccu ndax olof néna reccu da fay fekk jëf wess est ce que keur gi yaa lima fi am samay morom yu mariage sax amuñu ko tay dugga sa bop de